waaw kay mbokki asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaara yéen ñi baaxoo seetaan Sekhawgui TV ak Touba Production ak yeneen seen yi nga xam ne ñooy jàllale ci suñu ay jotaay tey jii nag ñoo ngi jàkkaarloo kii ngeen gis te xam ko mën naa ni vidéo am ñu bëri seetaan nañ ko di ki njëkk ci kër gii di kër Cheikh Massamba Loum doon taalibe bu njëkk ki nga xamante ni mën naa ni mooy njëkk ne axlantu naf na sëñ Massamba Loum sëriñ naa Jibril moom féete fees ca Mauritanie tey nag mu màggal si ñu bëgg a seq mu ay waxtaan bala ñoo door waxtaan wi dañ koy bàyyi mu nuyoo bu nuyoo ba noppi nag bu ko defee ñu doog a tàmbali sunu waxtaan. auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni a'uuzu bika zurriyataha mina sheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin rabbi an yahduruun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. maa ngi nuyu mbokku taalibe yi di nuyu jëwriñ yi di nuyu kulli murid rek di leen ziyaare di leen ñaanal màggal gu am tawféex ci barke Cheikh Massamba ñu ngi ziyaar ñëpp. jërëjëf jëwriñ xam naa ne fi ñu dooree suñu waxtaan rek ci tàmbali gu njëkk kenn gën a laa xam sëriñ bi kan mooy Cheikh Massamba. waaw Cheikh Massamba nag boo nu ko laajee moom dinañ ci wax tuuti lim nu dimbalee si jëmmam ji rek ñu xam ka ndax xëy na moom neexut a xam waaye nag xam na am na lum nu xamal ci boppam lum nu dimbalee daal nu sañ ka wax ndax Cheikh Massamba moom daanaka mooy sunu buntu si Serigne Touba bu nu yeboo sax ni kenn ki la ndax Cheikh Massamba Xaadim Rasul moom bis boo bu la yàlla dimbalee ba nga dégg ko sunu borom dimbali la ba nga jàkkaarloog jëmm ji di nga xam ni kenn ki rek la waaw Cheikh Massamba nag moom ñun Sëñ Touba rek lañ koy xoolee ndax bu nu ñëwee dinañu ci nàmpatal dinañu ci yokk soññi daanaka buntu la boo xam ni daal kenn la Cheikh Massamba moom amul morom barke borom Touba. jërëjëf jëwriñ ba tey xam nga dañuy dooree ci waxtaan wi foofu ndax sa digganteeg sëriñ bi yàgg lool mu mel ni ba tey nga xamante ne nii mën naa ni ba ngeen dalee ànd du tey ngeen daje woon foofu ci Mauritanie ci jamono bi mu lay fekk foofu ndax yomboon na nga ànd ak benn góor yàlla ndax booba fekkoon na nga ngay dund sëriñ bi wala maanaam ci yan anam nga ne woon. waaw loolu moom dinañ ci tontu ndax jamono yi nga xamante boobu mu ngi ñu fekk ci Mauritanie ci précisément Nouadhibou waaw jamono yooyu moom fekk nu nuy dund sëñ bi waaw fekk nañu it ñu nekk ci sunu liggéey waaye bi yàlla dogalee sunu xamante mu jaare ci sama rakk bi topp ci man ñu koy wax sëñ Papa Ngom ak xaritam bu ñuy wax Papa Ñang jamono yooyu ñoom ñoo ma indi ma ci sëñ bi ma yoroon sama liggéey nekk ci ay jafe-jafe yi tar waaw depuis nag ñu won ma jëmm ji moom la sëñ Touba def li muy def waaw connexion bi jàll boobu ba léegi sant daal sant borom Touba bu wér a wér. waaw boobaag léegi toll na ci ñaata. waaw boobaag léegi mi ngi toll ci ren parce que boobu 2000 ay décembre 2003 la 2004 rek waaw mi ngi toll ci ren ñaar fukki at ak ñeent. macha allah xam nga ñu bëri dañuy toog di gis sëñ Massamba tey Touba te xamuñu kan mooy jëmm ji may dégg ci ñuy nettali li ëpp ci lim dund sax Mauritanie woogu wane fa lu ne feeñalu ko fii ci dëkk bi ana lan la nga ñu mën a nettali ci nekkinu sëriñ bi foofu ci Mauritanie. waaw loolu moom dinañ ci sawar a tontu loolu ndax jamono yooyu mu nekkee foofu di dund sëñ bi wéetoon na ci lool barke borom Touba ndax ñun ñi jamono yooyu fekk na duggaguñu sax si yoon wi ndax man mii ci këru Tiijaan laa juddoo mais nag sunu borom dafa dogal ni même loolu it masuma cee nekk waaw ci laa juddu nag masuma cee nekk masuma dem ci benn sëriñ bu ma gëmee sëriñ moom la tey jii bu ma góorgóorloo ba toll fii nii mel nii ma mel moom la waaw foofu ci Nouadhibou it daf ma fekk ma yor sama liggéey jamono yooyu yor liggéey bu xaw a rëy mais liggéey bi tege tembe taxaw loolu ma ci doon jàmbat xale yi ni ma nag am na sunu benn xarit bu nekk fii daal am na lu ko may yàlla may bu nu sañoon nga dem fa bi nu ñëwee it ma jàmbat ko sama bopp mu laaj ma li ma bëgg ci ay jën ma wax ko mu ni ma waaw léegi demal jox ma benn xeer nii la sunu xamante commencé
xeer woowu ba ma ko joxee ni ma waxal li nga bëgg rek boo demee ba am ay fukki kilomètre nga sànni ko ci géej gi bi ma defee loolu te bi may dem am na shérif bu daan ànd ak man bu ñuy wax xalil moomu bi ma sëñ bi joxee xeer bi dafa ne ma am na ku nekk sa gaal gi bu mu dem te boobu waxuma ko mu xoolal ma wala dara ndax moom doxul woon sax si yooyu wax dëgg yàlla ma ne ko am na ku may àndal kay ma ne ko shérif la mu ni ma kooku bu mu dem ndax bokkul ci xéwal yi ma la ñaanal waaw jamono yooyu ñu ngi ni wut ay jën yi ñuy wax bër jën yu mag yooyu jamono yooyu moom laay napp bi nu ñëwee it ma wax ko xalil bi ma ñëwee xëy si bi ma tàggoog sëñ bi ci kàddu yooyu ma ne ko xalil voyage bii de dama bëggoon nga toog bu yow bul dem géej mu ni ma damay dem ndax sunu borom wan na ma jën yi nga war a jàpp ma ne ko de yow toogal lu nu am daan ko bokk mu ni ma loolu kenn ma nga nettali damay dem ci laa ni ko baax na arrière ne la làqu woo sëñ bi wax ko mu ni mën a dem rek waaw sunu borom def bi nu demee ba génn ma sànni xeeru tiimukaay bu ndaw bi wax ci li ma bëgg a dem bi ma demee nag bay daw ay 40 kilomètres moom xalil moomu si la ni ma dafa ànd ak bopp ma sama gaal gi amoon na benn néeg kal lañ koy wax ma tijji ko am na mat la bu nekk ci biir ma dugal ko ci waaw bi nu demee nag tuwaar kàlla moom jën yi moom xalil ba mu ne dafa ànd ak bopp lu ñu ko woo mu ni suur na foofu la nekk ba bi ñuy dem presque voyage boobu 72 heures laa def géej bi ma ñëwee jàpp lu tolloog ay 6 tonnes ci bër yooyu moom bi mu génnee gis jën bi dafa yéemu ma ne ko waxoon nan la nga toog mu ni ma man kay jën yi laa gisoon waaye li ma jaaxal mooy maa ngi door a nekkaat nit lii mooy suñu njëlbeenu ànd waaw te jamono yooyu sëñ bi di ma defal loolu fekk na bu ma ko defee ci CFA ñaari embarcation yi ma am maanaam ñaari marée yi ma embarqué presque dina digal ci fare lu tolloog presque ay 1,7 million francs bu ñu ko defee CFA mais voyage boobu bi ma ñëwee fay naa loolu ba mooli ku nekk am téeméeri junni ak ñaar fukk comme man ñaari cër laa daan am indi benn bi ñëw jox ko sëñ bi mu ni ma déet maa la war a dolli ci laa ko gënee téye barke borom Touba lii mooy sunu départ ànd ma ak moom. nga xam ni ba mu ñëwee dafa ni ma sa xeer waa ngi nii. xeer li nga xam moom da nga koo sànni woon biir géej. waaw fii jaar na fa ak man waaw barke borom Touba waaw fii jaar na fa ak man lii moom mooy sunu njëlbeenu xamante waaw lii defal na ma ko man mii. jërëjëf borom Touba xam nga bu ku déglu kii wax mu ne la sama njëlbeenu doxin baaxuma woon dox ci benn tarixa nga xam ne yow sa ngëm-ngëmu bopp rek nga amee woon di ci dox. dama yàgg bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mam jamono yooyu moom lu ma zaayire waxtu wi juróom dama ko fonk maanaam dama daan wax ni yàlla yonent bi foofu laa nekkoon même sama biir këru baay jamono yooyu daan naa takk ay njañ sax mais jubluwuma ci woon comme ni ko Baye Fall yi defee dama ko daan takk comme ni ko xale yi di waxee comme lug waaye bu daan gis ma mu ni ma yow sa yii sa bopp bi bu ko defee bu may wut lay dama naan koy yaa ay njañu Baye Fall la bu ko defee mu ni ma bu dee njañu Baye Fall rek Baye Fall moom baax rek la def Baye Fall moom day set kon na nga góorgóorlu waaw loolu dama ko daan naxee sama baay mais taxul woon ma nekk ci waaw bi nu dundee nag maag sëñ bi foofu maanaam wane na fa kiiraama yu bëri ndax am na ñu daan dem ci géej gi pour tukki Espagne jamono yooyu yoonu clandestin yi gaal yi xewut de am na ci benn waa ji ñuy wax Médoune ak ku ñuy wax sëñ Naar ak Njaga ñoom ñu jóge woon Mbuur ñëw ci moom di ko ñaanloo dañ fa yoroon gaal ni ko dañu bëgg brûler ci bateau mine de fer yi ñu wax ak moom mun leen ndax am ngeen fit mu ñaanal leen bi ma ñëwee mu ni ma amal naa la fii liggéey expliqué ma ni ma ñii dañ lay fay nga yóbbu leen après nga delloo ci gaal boobu fekk naa ko ñoom ñu expliqué que seen kii moom it mun leen amul problème bi ma ñëwee mu wax ma ko ma ne loolu day kii ma ko mais bu dee yow joxe nga ci ndigal ñu fay ma dama koy def ndax man dama wut ci xaalis rek bi ma waxaaleeg ñoom ñu ni ma dama leen di yóbbu ay 0 heure man mais dama fay nekk ak ñoom bu géej gi xawee naqari ba heure bu gaa yi kiiwee man leen loolu du mën a ne ci jotaay bi man leen bu ma leen yóbboo dinaa leen yóbbu te foofu day am sentinelle ma ni sëñ bi foofu sax man duma ci dugg parce que wóoru mu ni ma déedéet loolu sama mbir la man maa ko yor mun ma bu dee am nga fit dina am lu ma la jox ma ne ko fit moom mi ngi fi mais ma ne damay wax li ci ne te même boo ma joxee maanaam li nga may jox
bu ma demee suñu amee fit wàcc baax na bu nu amul fit dinaa tenir ak ñoom ba 5 heures moins fu 5 heures moins jotee damay wàññeeku bu nu duggee ci bato yi damay wàññeeku bu nu duggul damay wàññeeku parce que du ma fa toog mu ba jant fekk ma fa te li may fay dan ma koy fay bala ñuy dem ma wax ak ñoom ñu expliquer ma gaal gi ñu yor ni ma dafa xaw yëngu man leen loolu naa ko gérer bi nu ñëwee man maa ko sëf suuf ba gaal gi toog ma yóbbu leen guddi googu ñu njëkkee dem ñu fay ma seen xaalis nekk na ak ñoom parce que dafa xawoon am ngelawum booya ma nekk ak ñoom ba fajar comme heure bi ma leen waxoon ma toogaat sax ba 5 heures pile ci laa woo sëñ bi ni ko man maa ngi ñëw ñii mën nu wàcc mu ni ma kon ñoom bu nu ñëw ci kër gi nan seet fu nu nekk ci port bi ma ñëwee amoon na benn gaal guy def fele foofu am baas yàgg na foofu làqu noonu ci port artisanal bi ma dugal fa gaal gu ndaw gi ñoom ñu wàcc foofu man ma dox ñëw bi ma ñëwee dallu ba ay dugg ba ceg si laa dem ci sëñ bi ma ñëwee expliqué que ma ne ko sëñ yi dañu ragal mu ni ma yóbbuwaat leen ma ne ko bu nu ma fayaatee ma ñëw wax ak gars yi ci ngoon si ñu ni ma xaalis baa ngi nii ma jël dem bi gi du jotee ma ñëwaat yóbbu leen ba man ñetti yoon dañu ragal mënuñu wàcc sëñ bi ni ma ba ma ko woowee ni ko maa ngi ñëw mu ni ma daa am fekk port bi ma ñëwee jour boobu mi ngi sol mbubb brodé bu weex ensemble am bi ma ñëwee fekk ci gaalu fele gars yi doon nekk mu taxaw yor kurusam ma ñëw costé wàcc ñoom ñu wàcc ma ne ko sa gaa yaa ngi nii ma ne ko ñii ay mool lañu mais ñemewuñ de parce que géej gi dafa am mouvement te ñii parewuñ pour wàcc mais nag li ma la fàtte mooy bis bu njëkk ba bi ma joxee gànnaayam googu ma doon wax ñaanal ma ni ma demal bi nu ñëwee fekk militaire bi ci kaw pont bi ci fi bato yi costé muy jaabante wekkoo armam nii bi nu ñëwee ba ma tourné jàkkaarloog moom waa ji daf na woon gannaaw wéeru man leen kon fii moom dee na yéen a ci des ba bi ñu fay jógee waa ji wëlbatikuwul yoon yi nu dem yëpp heure bu nu ñëwee waa ji noonu la ñuy wanee gannaaw mais ñoom wàcc nu waaw jour boobu nag si la taxaw moom xool asamaan si lu yàgg man ma taxaw nii ci gannaaw ba mu yàgg mu ni ma léegi leer na ñi bàyyi leen ñibbi mu ni waaye fii nii dinaa fi taxaw xaacu sëñ Bamba ubbi fi yoon woo xam ne lu waay war jaratul dugg ci bato di nga yegg Espagne ñu dégg li ma dégg moom la gaa yi dégg ñu ànd dem ñibbi bi nu defee 2 mois après mais man heure bu ne damay dem ci sëñ bi di nga ziar toog di waxtaan ak moom ci laa fas kóllëre ak moom def ko xarit ndax suñu xaritoo dafa jiitu sëriñ ak taalibe waaw barke borom Tuubaa boobu laa ko jël ni ko man jàpp naa la xarit ndax suñuy mbir méngoo na bi ñu defee 2 mois sama benn grand bu ñuy wax Abu Taw moo njëkk dugal gaal foofu ci Nouadhibou jël benn moo ko jëlee foofu fii sëñ bi doon wax dem Espagne. dem teeri Espagne. tam jamono boobu gaal yi xew gu doon. déedéet benn gaal jógewu fi dégg ma la gaal gi njëkk a dugg Abu Taw moo ko yóbbu sunu grand la ma yëg affaire bi ñëw ci moom ni la nga doon wax di sëñ bi am na ñu teg suba gaal topp si man si laa préparé waat gaal war a nekk 3e position am nag ay mbir yu xew ci diggante bi gaal googu ma joxe ka bi muy génnaat sax fekk na juróomi gaal dugg moom mu nekk 6e position waaw dama ko joxe mu dem gaal gi day dem des fa yow nga organiser wu waat waaw loolu sëñ bi def na ko Nouadhibou ak yu bari ndax bu gaal googu di dem ngelaw li bari woon na lool ñu koy jàmbat boobu jamono yooyu météo bi tolluwul fii du ñu am information météo dañuy wakkeelu si yàlla rek bi ñu ñëwee wax ko mu ni ma bu dee ngelaw rek la bu subaa dinaa leen ko téyel na gaa yi jóg waaw loolu defal nañu ko te ni mu ko waxee woon noonu la ci suñu borom defee tawféex waaw loolu dund nañ ko ak moom foofu ci Nouadhibou te li may wax nii xam naa ni am na ñoo xam ne jamono yooyu ñu doon Nouadhibou bu ñu seetee ñoom seetaan yi lii dinañu confirmer ndax wax dëgg rek moo am solo. dafa méngoog li olof di wax naan léegi-léeg nit nag napp lekk jën woo xam ne xamul mool wa ko napp kon ndeke kon bëri ni ñuy jaar ci yoon wi dem ba Espagne ci mbaaxu Serigne Massamba Loum gii ci leen ci jaaree nga xam ne jamono bi muy xaaju ne dinaa xotti dagg aw yoon booba dem war ceew gaal dem Espagne amagul léegoo li ma la boobu benn gaal jóge fi dem donte am na ay yoon yu yàgg yu ñu xam ñun mool mais ci côté Maroc boobu lu mel ne Agadir ak Alayin am na sunu ay gars yu fa jaar am nu jaari côté Libye mais yoon wii ñuy wax diggante Sénégal Nouadhibou Ndar googu man sañ na maa waat ni moom moo xaacu ubbi yoon wi ndax dama ci nekk seede te dund ko moo tax bi yëf yi amee dama njëkk ñëw ci moom mu ni ma man xaw ma lu mën a ne
damay xam li nit ñi bëgg jaam yi wax ma kalaame ka sëñ Bamba keroog lii la ma wax barke borom Touba. xam nga ba tey dañuy desaat ba tey Mourtani googu ndax xam nga dama am benn mag mu ne ma xanaa xamoo yéen seen sëriñ bi xamu leen ko waa Mourtani ñoo ko xam ndax bëri na yu mu fa feeñal ba tey yi mu fa feeñal. waaw ba tey ci wàllu gaal yooyu rek dinaa ci wax yoo xam ni tamit dund nañ ko fa démb naka démb maa ngi ko koy wax tey ci suba am na sama xarit boo xam ni tuddee na ma doomam ki topp ci taawam Jibi Gomis la tudd man mii la ko tuddee ñooñu bi ma leen préparé gaal ba teg leen ci moom alaaji moomu moom laa jox gaal gi ak sama benn mag bu ñuy wax Moussa Fall sama doomu ndey la ak ku ñuy wax Duudu non Moussa Fall fàtte naa nen ni moom alaaji mi ngi woon ci gaal gi ak beneen alaaji bu ñuy wax alaaji Tukulóor ñooñu bi ma leen génnelee gaal ma jox leen ka ñu dem doon yeewu suba papa ñang bi ma indi woon ci sëñ bi ñëw ni ma sa gaay yi suux nañu dee nañu ma ñëw wax ka sëñ bi ma ne ko man li ma jaaxal mu ni ma déet bu ci am jaaxle toog tuuti ni ma gaay yi dugg nañu ma ne ko mu ni ma waaw ma ne ko kon gëm naa li nga wax ndax yow moom bi ma xamanteeg yow léegi waxoo ma lu dañ mais man sama jëmmi bopp man xam naa ni gaal gi dafa war a dugg ndax bu dee climat baax na bu dee matériel bi ma joxee baax na te mool yi ma ko jox ay mool lañu kii nag xam fu mu jëlee information am ñu toog benn fan ñaar ñett rumeur boobu siiw ñi duggoon ci gaal gi am na ci benn waaye bu ñuy wax sidaat yi ak ñeneen bis bu nekk seeni njaboot ak ñooñ ñëw kër ga di ma laaj di ma déranger xam nga mbiru gaal yi ba affaire yi am ay fukki fan ak juróom-ñeent muy 19 jours ma ñëw ci sëñ bi ni ko man day gars yi yaa ngi naa ma dugg noonu mais bu ma soñoon am si ñoom information parce que lii tamit di mënu ci dëkk chaque jour nga ni gars yi daanu woote sëñ bi ni ma kaay ma jox la lim nga dugg ci baraag bee boobu ñu ngi cité am na baraag bu nekkoon foofu moom bu daan wér di fi la daan nekk ci Nouadhibou ci cité police cité Sinim ma dugg mu jox ma dog basmala jox ma lim ma dugg fatu bi ma jullee tàkkusaan ba pare taal sondeel commencé di liggéey bi may am 12000 dama mel na bu ma parce que gisuma kanam gi mais gis naa yére yi gis naa njañ yi bu ma sañoon ni maam Cheikh Ibra la parce que fii la teg loxoom sama mbëgg nday joor boobu maa ngi tey nii kurus gi man kese yàlla ci néeg bi mu ni ma suba ci timis sa gars yi daa leen dégg man it ma ne ko incha allah continuer werd mais bi ma werdee tuuti sama xel dellu si dama sànni kurus gi xool gisuma kenn ci néeg bi si laa daw moom fekk ci ko ci néegu biiram ma ne mu ni ma yow lu xew ma ne ko man ki ma gis dafa mel na maam Cheikh la de ma expliqué ko nu mu demee mu ni ma loolu sikk amu ci mu ni ma lu mu la wax ma ne ko nee na timis gars yi daan woote mu ni ma kon timis daan woote man it ma génn toog ci guddi gi ku ñëw man la bu subaa si timis gars yi daan woote barke borom Touba gis nga bi tàkku sànni jot kër gi dafa fees comme dafa mel na ko xew moo fa xew dëj wala ngénte ma jàpp bi timis di jot bi may jàpp dégg naa appareil bi sonné mais comme man su ma jubloo waxtu julli du ma xool téléphone bi ma ñëw taxaw di li xam appareil bi di sonné may julli muy sonné ba ma paree sëlmal laata may def ay baqeet saalihaat ma xool téléphone bi muy numéro Espagne ma jël muy alaaji Gomis mi ngi fii di ma dégg bu gisee vidéo bi te yaakaar naa ne bu ma déglee dinaa fexe bu ma indi ko mu ñëw fii barke borom Touba keroog dañuy wax di wax ba appareil bi dafa mujj tàng ba sama loxo yi nii lay def finalement batterie bi dafa wàcc mooy Nokia yi fi xewoon 1100 yi ñëpp a dégg seen ay nit loolu sëñ bi jaar na fa ak man mii barke borom Touba te lépp ñi ma ko dundaloon ñu ngi fii di dund bu ñu seetaanee vidéo yi dañuy confirmer waaw lii Cheikh Massamba wane na ko ci Nouadhibou bi te boobu wootewul dara ci boppam loolu diggante nit ak xaritam la ko doon def. nga xam ni jamono boobu du jamono bii nga xamante ni maanaam sëñ bi dem ba taalibe yi wër ko du woon jamono. jamono boobu sëñ bi amul benn taalibe wootewul dara ci boppam sëñ Thierno sax bu ma yeboon ni seexalagu ko ndax màggal googu maag moom a ànd màggal ci fii bi ñuy màggal si mu fajal ma sama doomu tànta man ku ñuy wax Duudu Fall même moom mi ngi dund lii may wax nii ñaan naa yàlla mu seetaan ko te dina ko confirmer ndax moom moomu sama mag ji yóbbu woon gaal gale ñoom ñaara bokk ndey ak baay Moussa Fall boobu Duudu jamono yooyu dafa amoon hémorroïde man yëguma ko ma ciy waxanteeg alaaji Tukulóor boobu ma ne ko man dama jóge jàkka ja jaar kër Duudu gisuma ko te sa xarit la fu mu nekk
xanaa dafa dem géej mu ni ma ne ko jaar naa këram yaayam ni ma dafa dem géej mu ni ma demul géej dafa feebar ma ne ko loolu nan la mënee nekk ndekete nday ji moo doon nëbbu feebar bi bi ñu ci werantee ma ak moom mu ni ma loo teg ma ne ko ay teg fekk mu ñu ma tegal rek comme lu ma wax nga ni ma du dëgg ma ne ko teg naa juróomi junni jox ko juróomi junni yooyu daka lekk ma jox ko juróomi junni yi ñu jóge géej ma ñëw seet si maire bi ma ñëwee seet si maire bi laaj ci ana duudu ma ne ko yow duudu dafa feebar nga ni ma dafa dem géej mu ni ma mi ngi si biir waaye ni mu nekkee moo doy waar ma ne ko waaye man mbokkam laa si laa ñëw fekk ñi dëpp ko mënatul sax toog day dëpp ma laaj mu ni ma benn bambara moo lañ koy fajal te heure bu ñëwee di ko faj si dañ koy jox xaalis bu bari ma ne ko waaye nit bu feebaree dañ koy wax ay mbokkam si laa génn nag man am xelu dem seeti sëñ bi ma ñëwee boobu jóge na nunuwaari bu ñu ngi Nouakchott li ma lay wax nii lii Nouakchott la xewe lii ma lay wax boobu mi ngi sama kër grand li taxoon grand bi yóbbu ko këram tamit dafa am fu mu ko génne barke borom Touba loolu yëpp dinaa ci ñëw kër grand boobu fi laa ñëw ni ko maam keroog jëndoon nga frottee ni ma xaw ma médecin kii moo la ko jaay traditionnel mu ni ma waaw ma ne ko kooku est ce que yaakaaroon mën na faj ay hémorroïde mu ni ma yow da ngaa hémorroïde ma ne ko déedéet dama am rakk ju moo dal te sama rakk ju ma jege la mu ni ma ah ma ne ko waaw ma expliqué ko mu ni ma ah kooku war na ko mën faj waaye ñu toog ba lay jotaay bi di jaay mu ni ma man de du ma faj waaye yow da nga di sama waay man comme danga ma gis bëgg ma rek man it bëgg naa la kon dinaa la ci jàppale man nag ay faj ak yooyu du sama mbir mais dinaa la ci jox ñaan si ñetti fan yi bu jógul ma boole la ak waa ji bu fekkee am na garab gi mu kii la mu ni ma waaye da ngay fexe moom mu ñëw fii wala magam bi ma ñëwee fekk moom mënul ñëw moom duudu affaire bi daf ko xaw a yóbbu kaaw mënul sax déplacer dem ci duus yi dan kat indil ay bagages ci néeg bi mag ji di ma nan dem bi ñu ñëwee ñu toog waxtaan sëñ bi ni nañ jënd avion yi ndaw yi xam nga Mauritanie am na ay avion yi ndaw mooy ay demi litre yooyu ñu jënd si ñett sëñ bi sotti ko ci ay mbuus def si ñaan waxuma lu mu bind nag day ñaan tëfli si faska mu nekk ñett mu ni bu nekk nañ ko ñu liggéey ruy toggal ka defal ko ci sunguf def ci karité mu ni bu jëlee ñetti ñaan yi bis bu si nekk benn fan la koy jël bu ko jëlee bu jógul ngeen dellu si fii ma boole leen ak waa ji ki ma jaay frotté bi ngeen xool ba xam bi mu jëlee benn bi ci suba sa duudu moo ñëwal boppam seeti sëñ bi deuxième bi ba mu ko jëlee ba fii ma toog di wax ak yow hémorroïde waxatu ko lii sëñ bi defal na ma ko man xar mi nu njëkk indi ci màggal gi sama tante jooju moo ko jaay sëñ bi te ci njaay ma sax am na nu mu demee parce que dama ñëw ànd ak sëñ bi ñu ziar ko sëñ bi gis xar bi ni ma xar mi de bëgg naa ko ma laaj ko mu ni ma day jaay bi nu ñibbee sëñ bi ni ma waxaale ko ba ma ñëwee moom xàcc si njëggu seer si yooyu jamono mu ni xar mi da koy jaayee téeméeri junneeg juróom fukk ma ne ko yow ku la fajal sa joom laaju la dërëm nga yor xar di ko jaay ki ma la wax ni mooy sama magu yaay sama yaay topp ci moom nga ni da nga koy jaay xar loolu rafetul maire bi xam nga maire yi wax lu ko neex ma ne ko ñun jëndatunu ba ma ñëwee wax ko sëñ bi mu ni ma bu ko doon jaay ñaar téeméeri junni daal di yëkkati xaalis ni ma demal jëndal ma ka parce que xar mi moom laay màggale Touba dégg nga mu nekk xar mu wex bi ma ñëwee indi téeméeri ak juróom fukk fekk doom ji wax na ak moom mu ni ma léegi indi leen téeméeri junni ma jox ko sëñ bi dafa ni ma delluwaatal tegal ko si juróom fukki junni yi ma delluwaat tegal ko mu wax ma ne ko sëñ bi moo la ko may xar moom la ñu njëkk màggale fii si kër sëñ ñaan ba mu ñëwee dafa boole xar mi jëndaan nag teg ka ci boobu kër Cheikh Lum gii la ñu nekk xar moom la ñu njëkk indi ñoom njabootam gii ñoom Xadim Mbeng ak ñoom ñëpp fekk nañ xar ma xar mi ku ko daan jub mbëkk la bu maam doxee rek mu topp si gannaaw xar moom lañ fi njëkk indi rey ka màggal fii ci kër sëñ ñaan fii ci ndaamaatu waaw mooy sama première màggal li indi jokk gi foofu la jógee ndax dama ne ko dama bëgg nga yóbbu ma sa sëriñ ma jokk fa si la ñu ñëw man ak moom bi may génn mu ni ma sa xaalis génnee ci àddiya jamono yooyu bi ñuy ñëw fii indaale nañ fi xaalis bu bari bu takku moo bi sama saak jël ci 200 000 ñaari paquet 100 000 benn ma dugal ko fii benn ma dugal ko fii bi ma ñëwee mu ni ma da ngay jox sëñ bi àddiya waxuma nag ñaata nga koy jox bi ma ñëwee maag moom ñëw fii ci 28 kër sëñ Thierno boobu xaw ma dara ci mbiru taalibe moo bu dafa dugg sukkuraam ma sukkuraam topp ci gannaawam ba nu yegg si mu nuyu ko ngëbal ko addiyam xaw ma moom lu mu ko jox man ma ngëbal ko 100 000 toog ba placé sëñ Thierno dóor ma
ni ma indil beneen bi ma la am sama poos jox ko te kenn parce que même maam waxuma ko nu ma defee ma jox ko après mu ni ma waaw góor daal di may fëgg ci bopp ñu toog waxtaan sëñ Thierno keroog wax na yu bëri ci sama diggante ak moom bi may bëgg waxu jébbal yeeg yooyu moom sëñ Thierno ci ay waxam mu ni indi leen sàngara si sama gaa yi naan boobu café Touba gi lay wax nii la ko waxee woon ñun di sàngara xaw ma café gi ñu naan ñun ñëpp naan mu ni ma naan nga ba mandi ma ne waaw mu ni ma ndax xam nga kii nga àndal ma ne ah sama xarit la de sama waay la ma du sa morom de mu ni ma teyit na nga ko jàpp mu ni ma doy na la lépp lu ñuy wut ci sëriñ mat na la sëriñ mu ni ma kii sa moroom la sa xarit la comme ni nga ko waxee ci Zahir mu ni ma waaye dama lay dimbali mu ni ma moom mii nii dama la bëgg dimbali ci jëmbam ji mat na la lépp nii la ma ko waxee ni ma mën na la ndey mën na la baay mën na la sëriñ mën na la maam mu ni ma kon na nga fexe ba na nga jàpp moom it mu wax ak maam ni ka na nga jàpp jour boobu la ma booleeg moom mais ci jotaay boobu dama toog rek parce que yooyu yëpp comprendre ma ci dara bi nu doxee nag ba génn may wax ak sama xel ñu dootoo di ma ne ko waaw maam dégg nga li sëñ bi wax muy ma dégg naa kay ma ne ko man de sëriñ laa doon wut si te moom laa jëm si woon waaye moom nee na mën nga ma sëriñ te nga nangu sama njébbal boog ma jébbalu ci yow jour boobu laa def aslamtu nafsi si moom li ma lay wax ni c'était en 2004 bu ma ñëwee nag yàlla dogal bu nu ñëwee ñibbi ci kër ga man mënatuma jaar ci turam waaye sëñ bi laa koy wooyee bu ma ñëwee ne ana sëñ bi ñu ni ma sëñ bi nekk fii bàcc moo fi nekk bàcc kaay wuy diw kaay wuy sa mbokk mii lii mooy sunu njëlbeen maak moom. xam ne jamono booba yaay première taalibe ci sëñ bi. waaw déggoo li ma la wax boobu moom sëñ Thierno ci boppam beragu ko fenn. boo ñëwee ne sëñ bi sax ay mbokki boppam. lii ñu ngi may dégg bu nu gisee vidéo bii lii may wax ma dañ ko seede bu ma doon ñëw naan ana sëñ bi dan naan ma bàcc fi nekk bàcc kaay wuy. tey boo dundee loolu tey nga fekke tey gis lii nu mu lay def. waaw maa ngi koy wax ci koor gi bi ma ñëwee ci ñaar fukki fanu koor gi bi ma ñëwee fi fekk barrières yi ñu teg fii ay sécurité ma geesu gis ñi ma doon wax naan bàcc fi nekk ñëpp taxaw ci gannaaw barrière di yokkamtiku dama ne jërëjëf Serigne Touba ndax it ay nit lañu ndax xel dafa gaaw bi ma gisee loolu rek dama dellu ci guddi yooyu waaw dama dellu ci guddi yooyu. tey ji maanaam lu ma fi fekk taalibe yi wër ka rek man dama ci wéetoon moo tax ku ma fekk nga nekk ci liggéey bi dama lay gën a soññ ndax dama ciy gis sama bopp damay xam ni fii man maa fi war a nekk fii maa ko war a doxal moo tax jëwriñ Alassane ba ci sëñ Fallou Thiam yàlla na yàlla yokkay leeram ñi ngi nga xam ne mooy jëwriñ jum fi njëkk wàccee ñoom jëwriñ Aline Souare ñoom ñëpp ku ci ñëw dama lay soññi di la wax nga gën a laxasaayu gën a góorgóorlu xam ni maanaam fi nga nekk dëgg la sëñ bi nga fi nekkal waaye man nga fi nekkal sëñ bi it nekk koo xam ni comme ni ma la koy waxee comme ni ko sëñ Thierno waxee woon man dafa ma mat lépp di ko jëfe di ko doxee maanaam mën naa ni la lu ma am ci Serigne Touba xam nga ñëw jébbalu neex na waaye sëñ bi dafa ma defal ci sëñ bi foofu ci Nouakchott ba ci biir daara ji am na ci loo xam ne yow mën nga ko seede bi ma ko fi yégee fii ci kaw xam nga bi ma ñëwee expliquer ko mbir yi ndax man jour boobu sax daanaka xaw na maa tiit te man yàlla may na ma fit mais keroog ni mu ñëwee fii am na nu mu ñëwee ba ma ñëwee wax ko ni ko néegu bas bii day sëñ bi gis naa ko fi te nii la ma dikkee ma ne ko fenêtre bi ci boppam daf ko daaj di teg ko nale bi doon ndox yi di vivre nii ba ma siggee laa ko gis si laa sukk toog ci suuf bi ma yeewoo loolu yëgoon nga ko fii ci kër gi waaw bi ma ñëwee wax ko mu ni ma kon jaara ji dina yeesaat peq tey jii maanaam lu amul seede baaxul tey jii nii boo ñëwee xool daara ji nii jour ba ma ko ñëwee lii la ma njëkk wax ni ma daara ji kon dina yéeme te kër ga ma njëkkee feeñu sa Nouakchott tey jii résidence la te ba ma fay dëkk étage bu simple la woon ma jël ci lu tolloog benn appartement nekk ci ak sama soxna ak sama benn doom waaw lii sëñ bi jaar na fa ak man. xanaa ba day delluwaat ci li ma waxoon rek nit dina lekk jën bu xamut mool ba ko napp. waaw
loolu am na. ndimbal loolu moom sëñ Massamba kon tasaare na lu ne fu ne xam nga jëwrin ba suñu jotaay ak yow dina ñëw ndax dinañ dem ci diggante tey taalibe yi boo amoon yéene soññ leen xam naa sax fa la ñuy daanelee suñu première jotaay bi ñu bàyyi la ndax nga xam tey jii dañoo gis sëriñ bi rek ndeysaan am yéene ci moom nan lañu war a doxee ci sëriñ bi ba jariñu sëriñ bi. waaw sëñ bi moom li ma ciy wax rek parce que man bi ma ñëwee jokk ci moom am na ñu ma fekk ci woon ci jokk gi waaye li ci gën a am solo mooy dëggal gi ndax sëñ bi woyof na woyof goo xam ni maanaam man comme ni ma la ko waxee même Touba gi bu ma fi duggee sëriñ bu ma ziyaar rek dama fa ànd ak moom wala moom mu jox ma ci ndigal maanaam xaw ma fi ay kilifa yu bëri xaw ma ne nu nekk ak seen njaboot waaye moom li ma mën seede ci moom mooy ku fi ñëw dina la wan woyof dina la wan ab taalibe moom mii sëriñ bi maanaam dina la wan ab taalibe goo xam ne maanaam dina la miinal boppam te loolu it bu la sëñ bi dimbaliwul mën naa mu jural la ay gàllankoor ndax da nga koy xool ci woyof geeg yooyu ba jàppee que comme le sëñ bi doon waxan rek maanaam sa morom la waaye mën na la lépp xam nga bu ne la nit sa morom la ni la mën na la bàyyi kooku sa kilifa rek lan lay wax wala déet waa ki nga xam ne mën na la wasila doon sa buntu ci sëñ bu mag bi ñun ñii tey ji jafe-jafe bu nu mas nekk ci àddina li may wax nii dama ko dund ak ay mbokku taalibe te suñu vidéo bi ñaan naa yàlla mu viral lu amul seede baaxul am na ci sama xarit boo xam ne ñu ngi koy wax Mansour Dia maanaam sëñ bi feeñu na ma man ci ay mbir ñu nekk ci ay jafe-jafe ñu bokk ko dund bu sëñ bi ñëwee dafa naa ma jour tel lay jeex te jour boobu dara du ko dindi te ñooñu ñëpp ñu ngi fii di dund te loolu yëpp buñ ko amee ci sëñ bu mag bi moom la moo tax toujours ma ne ko bu ma ñëwee tey ñu naan la Cheikh Massamba Khadim Rasoul sama wax ji la ñuy dëggalaat ndax ba ma ñëwee jébbalu ci yow dama ne la koon yaay sama sëriñ Touba tey ji bu ma demee ba mbooloo fekk ma si ba tey it sëñ bi mooy suturaal barke borom Touba waaw taalibe moom dama leen di wax ñu gën a laxasaayu rek maanaam gën a góorgóorlu dëgmal ko te bañ a am tànki gannaaw parce que moom mii ku jóge ci ëttam bii foo dem dina la ràññee te ku fi dugg boo ko yëgee boo ko yëgul di nga yokk zaahiran wa baatinan ndax lan day kennal sëñ bi ber sëñ bi moo tax ñun dañ ko ber man boog dama ko ber fii bu ma fi duggee maanaam dama fiy dugg comme taalibe yëpp wàcc ci suuf ku ndaw ak ku mag ku ma gis rek nga laxasaayu man damay def lu dul soññi la di la wax it nga gën a góorgóorlu te xam ne fi ñuy rootee di fa defaroo am fa fulla ak fayda ba kenn bañ la ëppale ñaan naa yàlla nag lu ñu fi root ñun ñëpp ñu bokk ko séddoo waaye la sëñ bu mag bi waxoon rek bu leen ma gërëm leen lawbe bi bu leen ma sikk bu ku may sikk tamit na sikk lawbe bi loolu day dellu si waat waaye Cheikh Massamba moom na dund na yàgg na wér ñun gëm na ni kenn ki rek barke borom Touba. dëgg la ndax jëwrin ndeysaan Seyna Jibril loolu te yi am na solo te wax dëgg yàlla waxtaan wi ku ko déglu di nga ci dégg xam ni kii wax li muy wax lu mu dund lay wax xam nga maa fekkee lii laa dund nga di ko nettali loolu moom maanaam weddi ko bakkan lay laaj te li nga fi wax lépp ku ko dégg di nga xam ni lii kat kii wax lu mu dund la Cheikh Massamba tey ay mbiram saa su ne day gën di yaatu rek di gën di yaatu moom loolu moom kéemtaanu suñ ba sëriñ bi la waaw. xam nga démb ci jotaay bi imaam sëñ Fallou Ndiaye daf fi ñëw jamono yële woo na ma expliqué ni ma sëñ bi kat daf ma wàccee ma ne ko loolu kat sant yàlla la moom wàcce bi xëy na am na neneen nu mu ko gisee woon waaye dafa am lu ma ko ci leeralal loo xam ni mën na am ni ñun. xëy na du sunu baatin du sunu dara comme ni ma koy waxee rek nu nu am rek wala nu yëgee ko rek sëñ bi la daf nuy dimbali saa su ne bi ma waxee dama ni ko sëñ bi dey bu dee moo la wàccee moom jàppal ni jikko yàlla la yor te du maye ba nangu te toog naa foofu ci kër gi mu wax la gërëm la mu wax la sant la kon loolu bu dee da nga ko laajoon pàkk toogal te dal te xam ni lépp dina la fekk si ma ne ko sëñ Massamba du yàq kenn ak loo fa mënti def ak nu mu la mënti wàccee bu ci am jaaxle pàkk nga bëggoon ni dafa ni la woon dafa la dig daara ma ne ko man gëm naa di nga am daara ñaari fan lañ ci teg mu woo ma ni ma li nga waxoon de am na ndax chef de village bi fii ma ñibbi nii nindi jox nan ma penc ma ni ma fii dañ fi soxla jàngalekat te matériel yi mu laaj dinañ ko fexe indi mu ni ma yamuñu ci loolu ñu ni ko jàkka ji boobu ba léegi ñu ngi wut ku ñu ko teg ci loxoom teg nañ ko sa loxo ma ne ko kooku mooy sëñ Massamba waaw boo nekkee ak moom góorgóorlu rek waaye fa muy defaree du góor ñu bëri ñoo fa jotee waaw barke borom Touba
te li may wax ni démb bi ma koy wax moom mi ngi toog di ko seede maam a ngi toog ba ma koy wax maam yëgul keneen yëgul moom moo ñëw wax ma expliquer ko li ma xam te démb fii la ñëwaat di confirmer sant loolu ma ne ko del dooli sant te gën a laxasaay te xam ni daara ji yaa ngi fi sa liggéeyee mat moo tax mu wàccee la ndax toog naa ba tàyyi mu naa ma ndongo bu nekk ak sëriñam su demee ba matal bu ko sëñ bi cëppeelul mu wàcc sëñ bi sax dootul tëdd ba nelaw kon moom yi muy wax nekkul ngistal da koy jëfe barke borom Touba kenn la dundam ci xarnu bi dafa am njariñ nan ka ñaanal ñun ñëpp mu yàgg fi te wér barke borom Touba. jërëjëf Seydina Jibril loolu day moom parenthèse la bu am solo ndax wax dëgg yàlla noonu nga ko waxee jëriñ jooju ñi ci dégganteel ñu bëri xelal nañ ko lu mel noonu ndax jukkee yàlla la sëñ Massamba yore buy defar day mel ni ko yàq waaye noonu nga ko waxee ndokk ndax yow mën naa ni tey yaay jëwriñu mbooleem ku nekk ci kër gi ndax bu nee ba ngay ànd ak sëriñ bi booba jafe woon na boobu amaana ànd ak moom ànd googu démb la ànd goo xamante ni amaana bu la ak taalibe am boo amutoon ak taalibe doo jëriñu ci jëmmam ja nga xam ne fi mu ne tey jii loolu dinañu soññaat ñun ñi nga xam ne danoo jébbalu ci sëriñ bi te amaana tey fi mu ne moom dañuy jëwriñ yëf yi neex na moom fi mu ne nii moom jébbalu ci Cheikh Massamba moom de ak noos la waaw ak noos gu rëy la ndax fi mu ne wax dëgg yàlla sag bi foo dem sagu taalibe Cheikh Massamba la sëñ bi maanaam grandeur ngay doon maanaam daal sëñ bi maanaam ni na yëkkatee yéeme na waaw xam naa nag dañuy daa jox la kàddu gu mujj gi bu ko defee nga looy tëjee say kàddu. waaw kàddu gi moom li ma koy tëjee nii la rek moom mooy santaat Cheikh Massamba di ko sant goo xam ne moom am na tàmbali waaye amul yamuwaay di ko ñaanit mu gën nu sóob si jëmmam ji waaw nu ne ci liggéey bi ànd koog moom ni mu bëree sëñ bi rek ñun ñu bëree ko waaw te di ko déglu. di ka ñaanal mu yàgg fi loolu te wér te liggéeyu sëñ Touba bi lépp lu mu ci bëgg lépp lu ko ci sëñ bi liggéeyloo yàlla na ko def ñu ànd koog moom mu ànd ak tawféex gu kawe ba tout tànk yeeg ñii ñëpp rek dooni milliardaire di root si sëñ bi di sotti si sëñ bi ndax moom wax dëgg yàlla téyewul dara kii sax ku ñëw fii da nga yaakaar ni àddinaa ko ñor mais yéen ñi nekk ak moom dëkk ak moom li ma fi wax nii yëpp ku nekk ci yéen seede la ci ndax bis bu nekk nit ñëw fi indi fi ay mbiram mu defaral ko ay mbiram ba pare jox ko lu mu yóbbu kooku jàngkat yeeg kull ku fi ñëw mu sañ ko seede kon wax dëgg dafa neex kon moom nan ka ñaanal mu yàgg fi te wér waaw na fi yàgg te wér ñu nit ñu ànd koog moom barke borom Touba waaw jërë ngeen jëf mbokk yi loolu lañ leen indiloon kii ñu jàkkaarloo di Seydina Jibril ni leen ko waxe woon bokk ci maanaam doon premier taalibe ci sëriñ bi dégg ngeen noonu moo ko nettalee ñuy ñaan rek suñu vidéo bi képp ku ci jot nga yaatal ko ba mu yaatu ba bokki taalibe yëpp mën cee jariñu jërë ngeen jëf